أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jiital ci nuyu de ziar Sahib al Fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa raa mu mel ni bu ñu jëlee nuyu de ziar bi di ko tekki Sëñ Saliou Mbacke mi nga xamante ne moo fi jëmmi Sëñ Tuubaa ci jotaay bi dañu yóbbaale ñëpp comme Sëñ Sall tafadal bismillah min leen jaay na sa kër kon nuyu de ziar dañ koy teg ci loxo Sëñ Sall Mbacke mi nga xamante ne moo fi teewaayu Sëñ Mountakha mel ni nag ñu bëggoon andi benn taarif benn xamle bu gàtt ndax olof yi dañuy faral di wax ne bu ñu nee diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax ñu bëgg xam kan mooy Sëñ Jili Seck kan mooy Sëñ Jili Seck Sëñ Jili Seck ñu ngi ko tuddee Sëñ Abdou Khadir Mbacke moo Sëñ Tuubaa mi ngi ganee àdduna Touba ci ay ñaari waajur yu tedd ñaari waajur yooyu di soxna Amy Gueye ak Sëñ Fadilou Seck Sëñ Fadilou Seck moomu ku naan Sëñ Mbay Sadex Seck moo ko jur Sëñ Mbay Sadex Seck moomu soxna Aïssata Ndiaye Lo moo ko jur te soxna Aïssata Ndiaye Lo moom Sëñ Ndam Abdourahmane Lo ñoo bokk ndey ak baay kon loolu ko al yu xam ne taarif alaat naan pour doylu wala ñu ne xamle ndax suñu naan Abdourahmane Lo yaakaar naa boo tuddee rek di wax alxuraan rek doy na sëkk ndax koo xamante ne jàngal na doom jàngal baay jàngal sëkk Sëñ Saal mii seede la ci ndax Sëñ maam moo am Sëñ maam Cheikh Anta Sëñ naa ma ko jàngal te Mbàkke Kajoor ja Sëñ Moodu Maamun Daaru Salaam nga xam ne moom moo fi waajuram Sëñ naam moo ko jàngal Sëñ Moodu boo xëy Daaru Salaam tamit Sëñ naam jàngal la kon loolu yaakaar naa doy na sëkk ci ne Sëñ Jili foofu la bokk soxna Aïssata Ndiaye Lo moomu ku naan Sëñ Babacar Seck moo ko yoroon Sëñ Babacar Seck moo jur waajur kii jur waajur Sëñ Jili Seck moo jur Sëñ Mbay Sadex mu jur Sëñ Fallu muy dëkk bu naan Cekkeen fii ci ginnaaw Mbàkke te Cekkeen mu nekk dëkk bi yàgg boo xamante ne wax nañ histoire moo mag Mbàkke te kenn xam ne Mbàkke Sëñ Tuubaa ñëw na Cekkeen googu ngir alxuraan boo nee ba léegi Sëñ Tuubaa ñëw na ba bind fa kaamil ba biñ demaatee ñeeree ne bërëb boo nekkoon ca Cekkeen nañ wut ku ma alxuraan mu ko fay jàngale di ko fa jàngale kon Sëñ Jili foofu la bokk ci tënk rek bu dee waajuru bu jigéen muy soxna Amy Gueye moom ñëpp ko xam soxna Amy Gueye soxna Nugay Gueye ko jur soxna Nugay Gueye soxna Penda Gueye soxna Penda Gueye Sëñ Ousmane Gueye Sëñ Ousmane Gueye Sëñ Adama Gueye si Adama Gueye kenn ku ne xam na ne mooy taalibe Sëñ Tuubaa bu njëkk olof nee na ñett li ci gim ñu borom la dàqee Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne awwalu man aamana ni Adama Gueye te Ibrahima Sarr Njaañ fa ma Samba Diop Sam si Ndiaye moo ko wax dana suñ ndax suñ Adama Gueye moo taal bi njëkk te Sëñ Jili foofu la bokk kon loolu doy na sëkk ne ku ñu yàgg xam ak mbaax la alxuraan day faral di wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi jëmbat bu baax wala gàncax bu baax moom mooy tax mu doon am meññeen bu baax kon loolu ci tànk rek mooy fi nga xamante ne Sëñ Jili Seck fa la bokk. Sëñ Jili la wax naa mi ngi gën a àdduna Touba di matee dal jàng ñu jaarale ko fi ñuy jaaree doomi soxna yëpp mu tàmbalee ko fële ci njaareem te Sëñ Moustapha Gueye Sëñ Moustapha Gueye mbokk ci waa Mbawam ñëpp xam ko ci jàngale alxuraan bokkoon nekkoon daalibu Sëñ Mor Mbay Siise Sëñ Jili foofu la nekk ab diir dafa ay at mook Sëñ Moustapha Gueye mii toog ba jëmi jamono mu jóge fa ñëw Touba ci nijaayam jox Sëñ Magu Gueye Sëñ Magu Gueye moom def na ab diir ginnaaw mu jóge fa ñëw ci Sëñ Ibrahima Mbay doomu Baay Mor Atta Mbay Baay Mor Atta mi ngi dëkk fii ci gaar bi nekkoon ku mën alxuraan lool man maa ngi fàttali suma kaam bi ñaare bi moo ko witee bëgg mu toppal ma ko dana ma léegi bëgg dafa neexatut Sëñ Jili foofu la jaar bi fa jógee ci la ñëw fii ci Daaru Alimul Xabiir ci nijaayam bi naan Sëñ Mamoor Mbàkke Sëñ Amdi Mbàkke fi la jógee tey suba mooy waajuru Sëñ Amdi moom Sëñ Mamoor moom nag Sëñ Jili fa la nekk ba yàlla def mu beq fa bind fa kaamil ci mbind mu rafet ci la ànd ak moom dem jamono yi Sëñ Saaliw mu fi jébbalu ko Seex Saaliw Mbàkke yàlla moom moo fi nekkoon xalifa général des mourides Sëñ Saaliw bi gisee kaamil bi ci loolu ci la jaaree ba tàbbi ci loxo yi Seex Saaliw Mbàkke kon ñu xam ne Sëñ Jili lu ko boole Sëñ Saaliw mooy alxuraan moom moo ko boole Seex Saaliw Mbàkke
ci la ko jëlee yóbbu fële ca Ngaabu mu nekkal ko fi di ko jàngaleel alquranul karim seen Saliou Mbacke moom si ënd bi nekk jëwrinam ci loolu ci la nekk ba ni Sëriñ Saliou génnee àdduna mu nekk ab diir ba ni mu fa jógee ba ñëw fii ci teeru Maam Cheikh sañ fi daara ji du sori yaakaar naa 2008 jàpp 2009 kon loolu ci tënk rek moom mooy jaari sëñ Abdou Khadir Seck mu mel ni nag lii bi ko wax xëy na nit mën naa jàpp ne ndam la waaye loolu du ndam ndax yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo daa wax ne anna nabiyyu laa kazib ana ibnu Abdul Muttalib man maay yonent bi li may wax dëgg la maay doomi Abdul Muttalib kon gannaaw yonent bi moom la yónni te wax na in huwa illa wahyun yuuhaa la suñu borom wax ci sootu nañ mi te moom mu wax loolu kon làkk jàpp naa loolu du ndam loolu dañ koy leeral rek ngir ñu xam kan mooy suñu jiil ndax Lamine Gueye danaan wax bu ñu nee diw baax na wala diw borom xam-xam la mu ne ndax mbokk yaa ko wax te kenn ko ne boo faatoo yàgg sa bàmmeel keraaman kaat bi ñaari malaaka ñoo nekk sama mag gi li mu wax ñoo koy bind sëñ Tuubaa ci borom bu ñu may ci Masaalikul Jinaan bi muy taalee dafa wax ne xaalam nu Cheikh yi Mbàkke yu Ahmadu kii wax mi ngi nekk doomi sëriñam kenn kon sëñ bi xam ne doom jamono jooja waajuram moom moo nekkoon sëriñam mu ne nu Cheikh yi al Mbàkke yu Ahmadu loolu day xamle borom xam la seen bopp nag du puukalu waaye xam leen ndax mooy tax nit ñi xam la kon daal loolu ci gàtt rek loolu lañ bëggoon indi ay kàddu bëggoon nañoo wax lu gën a yaatu waaye xam ne jotaay bi yàgg na te tàng na te nit ñi fa dégg sori na ñu ngi jégalu ñëpp lépp loo xamante ne jub na ci rek ñu xamante ne delloo ko suñu borom lu ci dëng ñu xam ne matadug doomu aadama in yuriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. ale lay def ay bokkam bu ñu génnee ak nii ñu génne lu daanu ci xale ba rek dañuy jàpp ne moom te du daanu mukk ndax nit su ko bokkam jàppalee du gaaw a daanu te ay bokkam jàppale nañ mi ngi nuyu njaboot ak cekkeen gépp ak njaboot ak ngéyeen gépp te bàyyiwul ci kenn di nuyu woy juri dongo yëpp ak dëkkandoo yi nga xam ne dafa dëkk ak ñoom te ab dongo nekk lu doy waar ndax li ngeen théâtre fii rek loolu mooy melaw yi xam ci ab dongo nga xam ne dañ koy tuumaal di ko tooñ di ko njëkk a mer di ko boole te doo am aw lay loolu lépp dañ koy def ab dongo waaye teewul dëkkandoo yi moom suñu borom dimbale leen ba lu dongo yi man mere ci aw mere rek muñal nañ leen ñooñu itam neen mi ngi leen di gërëm bu baax di gërëm bu baax it soxna Awa Fall mi nga xam ne mooy yaayu daara ji yore pône mi ak lépp loo xamante ni day wàllu seet ak daara ji. dégg nga leen may leen am di gërëm bu baax sëñ Fallou Guèye sëñ Fallou seen taxawaay ci bis bi mënu ci war a ñàkk ndax xam ngeen ni ngeen taxawoo ndaw ñi ak ni ngeen leen di gàttandoo ak ni ngeen leen di wéttalee ak ni ngeen leen di gunge te loolu mënu ciy ñàkk sëñ bi nee na mi ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm bu baax sëñ Abdou Salaam nee na itam yow it mënoo ñàkk ci bis bii seen taxawaay ñëpp ko gis te it fii ngeen ne da ngeen fay wutu mbooloo mépp te mën naa am mbooloo mi buñ daje woon li sëñ bi doon jàngale rubba rajulin qiimatun ka alfin wa rubba alfin qiimatun ka alfin man na ne yéen mu mel ni yéen seen taxawaay ak seen teewaay ak jàpp ngeen jàpp ci bis bi loolu moom nee na amul lu ko mën a wecc di gërëm bu baax sëñ Mamadou Kane ci laaj yeeg ni mu doon jokkilee dongo yi ak it fi muy tibbee ak dégg gi mu dégg dongo yi dégg na dongo yi lool waaye dongo yi itam dégg nañ si ñi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi ak jàppale gi ko jàppale ci bis bi di gërëm bu baax sëñ Abdou Khadir Lo sëñ Ba Fall Galas Ngom ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla te dina xamal ne moom daal li mu am muy alxuraan te bokk ak yéen bis bi mu ci am jàppale ngeen ko ci kon nag lépp lu ci yàlla fayee ci tuyaaba yàlla bu lu ci kenn ëppale di sant bu baax ci gërëm it waa ñi yore sonorisation bi ku mel ni gay sonorisation Serigne Cheikh nee na moom itam gis nga ni ñu jàppe ci bis bi te it taxawaay bi rafet na lool di gërëm bu baax cameraman yi ndax ñoom itam gis nga
ñu ngi filma ñu ngi photo ñu ngi gunge mboolem gone yi ci bis bi te gone lii rek la bëgg bu toogee nga filma ko photo ko yëgle ko ne yëgal naa la li ngay def loolu lu am solo la sëñ Moustapha yaa ngi njaboot gi nga bokkal tàmbal jëppi sëriñ baa ngi leen di gërëm yéen nag yéen la ñuy defal yow yaa sëñ Mourou mais maanaam yéen la ñuy defal waaw loolu xam nañ ko moo tax bu ngeen tudd tamit maanaam yéen dara du leen gën a ndax yéen la ñuy defal kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan nag ci barkeb sëñ Touba yàlla na yàlla def lépp muy barke dongo yi am ak mokkal dongo yi am ak mokkal séer ak mokkal wér mokkal gi am barke xam-xam bu am njariñ ñu di ko jariñoo te yéen ñi nga xam ne yéen a yore dongo yi nga xam ne yéen ay waa kay mbooloo ànd liggéeyal si saali dafa mel ne wanoon ci kaw ñoom laa ñu ko sant ñoo doon togg yëf yeeg yor organisation bi lépp di gërëm nag dongo yu mag yi ndax dafa mel ni ñoom ñoo takku nekkoon ci biir yor organisation bi ñoo nga ca café ga ñu nga ca togg ya ñu nga ca organisation bi ñu nga ca gan ña ñu nga ca lépp sëriñ bi nee na maanaam xam na ne bokk ngeen ak moom bis bi waaye nee na li ngeen fi jëyee yàlla na barkeel ñi fi des li ñu fi wut yàlla nañ ko am ci barkeb Sëriñ Tuubaa loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne mooy jox sëñ Fallou yi kàddu yi ndax waaw moo doon tàggat gone yi sonn ci lool te ab sëñ daara la nekk fee di jàngal ay gone waaye sëñ ji di sekk bi mu jàppee bis ba tey day nag am njàngaleem ñëw di tàggat gone yi mu mel ni gone yi ak waa daara ji yëpp ñoo ànd sante ko kàddu bi sëñ xaalis la ñu koy joxal incha allah waaw su ko defee ku mel ni sëñ lamp itam sëñ lamp yu nga xam ne dañ ko tuddee xaalimul Qur'an waaw kooku noo ngi koy sant bu baax moom itam loolu nag dañ koy sant seen jiili ndax moo njëkk a yónnee ak cant seen jiili waaye ñoo ngi koy sant seen jiili bu baax ndax léegi dañuy waxtaan rek mu ne ma seen jiili ak mënu ma koo fay bi may wax loolu dafa ànd ak jaxasoo am na doomam joo xam ne ma jaay yiw keroog bi mu taree ba noppi dafa jàpp ci loxoom ne ko seen jiili ma jaay sa lépp maanaam soxla ma ci dara sa lépp ma jaay sa lépp loolu bi mu koy wax maanaam xaal la ko booleel te day takk diggam ni ko moom ni nga ko xamee tàbbi ci terrain bi di tàllal loxoom ngir alxuraan di ko jënd ay téere di ko jënd ay basan lépp loo xam ne alxuraan soxla na ko rek daara ji mu jege dana takk diggam ngir liggéey la ci loolu kon kooku liggéeyaa ko nag alxuraan la boo xam ne mënta ñàkk ñu koy sant ci gërëm ñoo ngi koy santal sa jiile bu baax a baax di ko gërëm ak soxna Awa Fall kon nag sëñ Fallou ay mel ni lii moom kàddu la boo xam ne jàppal fii waa kay dafa mel ni lii moom waaw nii rek nii la kër xam nga ñu sëriñ daara yoo xuuta naan waa kay lii moom kàddu la boo xam ne foto leen ko sinap ko estati ko dugal ko TikTok ay WhatsApp envoyé ko di ko estati gi ñu noonu dugal ko ay Instagram moom yooyu noonu xaw ma ay Facebook ak xeet yooyu yooyu di jël xoolal ma baax na tawakkal liggéey bi rafet na lool ku gis gone yi xam ne tàggat nit ñi man ndeysaan sama gone yi damaa dem ba ne leen xam naa amatuñu heure te la ñoo lekk te la ñoo naan boo li ñuy wax sig du sig lañ la defal zig bu jotee xoolal taaj nañ ndab ci sama kër zig jog maanaam ñu jég ko ba dañ añ parce que dañoo war a zig yi waaye tàggat nga leen alhamdulilah te it defal nga ñoom ak nité fi mu ne ñoom mel yor nañ melo boo xam ne fi mu ne ci tàggatu ci lañ ko amee waaw yàlla barke seen biir waaw te li nga ci def it waxtu bu nekk yàlla na yokk te waxtu bu li ñu la ko fe ndax li dañoo jàpp ne amul ci daara fi mu ne jàppoon na ne daara moom kon la daal kon dañuy wax mooy moom mbooloo moo ànd kon daal noonu lañ leen tudde woon maanaam mooy ñu xamul dara rek waaw waaye gis nga ne ñii aw melo lañ woo xam ne mën nañoo ànd ak ñeneen ñu bàyyi ko feneen ba noppi maanaam def lu raw la ñuy def ba noppi xam lu ñu xamul waaw loolu ak tàggatu la te dafa ànd ak jamono kon nag alhamdulilah yàlla yàlla barkeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. I don't
في ضلال بعيد
كتاب أنزل ألف لام را كتاب محكمة آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم قريب من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين صدق الله العظيم ما شاء الله barakallah jamiil waaye sëñ Fallou la bàyyi de sëñ Fallou la ngay ñëwaat ak moom ci deuxième laaj bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون أعوذ بالله من الشيطان
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من عملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد قلبهم سيغلبون في
isib la juróom-benn fukki isib dama ne ngeen ñëw ndax Serigne Djily Seck lii mu def jar na ko dañu fi nekk ëpp na ñeenti téeméer di dem te kaamil bu juróom-benn isib la kon benn isib ba mu leen tere muy bàqara ñëw leen waay dama ne waajur yi ñëw leen waay dama ne kun ci ndaye la woon tey da nga def loo mën ak loo mënut wallaahi alxuraan la seen doom yi jàng aywa